mbooleem koo xam ne da ngaa amee bor wala nga bëgg alal suñu borom jox la alal ba nga doylu ko sëkk na nga jàpp salaatu gi ak yoon wii ñu ko joxe jëmmi salaatu gi rek dafa gaaw lool si maye alal waaye yoon wii ñu ko joxe ak yoon la woo xam ne képp ku ko jàpp weer suñu borom dina sotti alal ba nga doylu ko sëkk te dootoo ñee kenn dootoo soxla kenn ku la dimbali ci kàttanu borom bi. salaatu gi nekk salaatu gu gàtt goo xam ne salaatu gu bari ay njariñ la muy sallallahu ala muhammadin nan na koy liggéeyee nag mu yoon wi bisib dimanche nga koy tàmbali da ngay wird juróom-ñett ngay njëkk wird muy 8 fois sallallahu ala muhammadin ndax boo xoolee lim bi 368 la soo wirdee sallallahu ala muhammadin juróom-ñetti yoon muy 8 fois da ngay jàng ñaan gi allahumma inni tawakkaltu alayka wa bika asta'iinu laa maani'u li zarri ilaa anta wala jaaliba li xayri ilaa anta laka salaatu wa du'aa'u wa samhi wa taa'ati yaa arhamar raahimiin inni ad'uuka bi ismi wa bi ismi kulli man nataqa sa'aadatayni wa ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah allahumma a'inni wa yassir amri wafrij kurbati waghfir rizqi ya rasaaqu ya karim nga wax ko juróom-ñaari yoon su ko defee yeneen 60 yi di nga am ñetti 20 yoo jeexal rek da ngay defal ñaan gi mu des 300 yi tamit 100 yoo jeexal da ngay def ñaan gi juróom-ñaari yoon moom it jàppoo ko noonu ba mu mar weer insha allah rabbi da nga gis ne suñu borom ubbi na say buntu wërsëg bu baax di nga am wërsëg ba jaaxal lool insha allah ci loolu soxlal kenn dara. am na ci tamit yeneen yoon yoo xam ne yoonu istixfaar la yoo xam ne tamit gaaw na lool si jaxal wërsëg ak alal si diirub ñetti fan nga koy liggéey wala juróom-ñetti fan muy da ngay xëy def astaxfirullah bisub dimanche soo defee astaxfirullah juróom-ñaari yoon nga teg si suuratul saraxe 79 xooy si 79 daal di defaat astaxfirullah 40 suuratul saraxe 79 xooy si 79 defaat astaxfirullah 900 suuratul saraxe nga defaat ko 79 xooy si 79 defaat astaxfirullah 1000 suuratul saraxe 79 xooy si 79 boo ko jàng aayat fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana gaffaara yursilu samaa alaykum midraara wa yumdiikum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran 84 insha allah rabbi si diiru ñetti fan da nga gis suñu borom ubbi la si buntu wërsëg bu fekkee ne ku tëju woon nga ni mooy wërsëg bu yaatu bu dee ki nga xam ne day bëgg a dugg kaso nga xam ne bu dugg tiyaa bi fii rek ginnaaw mukk ak lépp lu mën a dund yow mi amoon akub jaaxle ngir di wër fajub olof gu wér penga ci lépp dëppook diine mani la jaaxle jeex na Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba góor dëgg faj aajo doonub yitteem yow mi am jàngoro yi te yittewoo ku ko faj ba mu wér penga faiblesse sexuelle maanaam bànneexu sëy mbaa nga amee hémorroïde bi nëbb mbaa bi feeñ yow mi wut muslaay kaaraange ba ci bayre Serigne Abdou Samb soldaaru borom Touba tënkal ko ci ab jaaro dëgg góor dëgg yow mi lijjanti ab papier te lépp dëppoog mu baax soxla si ab ñaan te mu gaaw lool ngir nga mën cee jot Serigne Abdou Samb soldaaru borom Touba ngi nii borom solution muslaaya bayre ba ci kaaraange doon mën-mënam yow mi bëgg a dégganteeg Serigne Abdou Samb borom solution soldaaru borom Touba woo ko ci 76 296 09 92 mbaa nga woo ko ci 70 575 99 47 Serigne Abdou Samb soldaaru borom Touba dëgg góor dëgg borom solution.